nuyu naa ñëpp fii laay tàmbalee ak yéen ci seen revue de presse doore ko ak le réveil mi nga xam ne yéen askanu Thiès rawatina ña yeewoo ci diwaanu Ngoundiane 1800 tonnes nitrate d'ammonium moom la ay camions yu toll ci juróom fukk ak juróom-benn 66 camions yëpp muy loo xam ne tey jii bu yeewoo Ngoundiane musiba mën na faa am ndax xëtu yéene kaay wi nee na ma boo sàgganu syndrome ba amoon ci diwaanu Liban ba daanaka askan wa nekk ci ay jafe-jafe ak wér-gi-yaram ñenn ña ñàkk seeni bakkan bu nu jëlewut 66 camion yi ca diwaanu Ngoundiane boo sàgganu syndrome booba dina am mu mel ni moom daanaka journal bi di alerte moom alerte na ma nee na ma commune Ngoundiane day daanaka ci jafe-jafe yu tar la ñuy dund jamono bi ndax lu toll ci 66 camions yoo xam ne ma nga duy nitrate d'ammonium ba fees dell daal di nag xàll yoon woo xam ne daanaka mat na ñaari kilomètre taxaw ni sanjam fas yéene koo sutti ci sutti goo xam ne dëppoowut ak la nga xam ne moom la ñu duppee collectif de défense pour les intérêts de Ngoundiane di ay ndaw yoo xam ne bootu nañ ca kuréel ga ñoom day dimanche ba nu yeewoo yem ca camion ya ca la nu sumb xeex ba suñu jamonoy tey jii te nee na lu nu ca am jël mu mel ni station yooyee nag mu mel ni daanaka camion yooyu ña nga stationné depuis dimanche ci benn station d'essence ay lii moom doy na waar ndax nag ammonium moom daanaka nitrate d'ammonium baaxut ci tàngaay rawatina nag nga jegele kooku station d'essence bu nu sukkandikoo ci alerte nee na day ndaw ya taxaw nañu ñi bu mu ci dal mukk ndax nag entrepôt de stockage ba nga xam ne moom lañ leen xàllal ci diwaanu Ngoundiane nee na ñu day bu mu fa gaari mukk ndax nag na arrêté destination ñun day sumb nañu xeex mu mel ni gune yooyu day ña nga bootu ca collectif pour la défense des intérêts de Ngoundiane mbir ma nag ma nga fas yéene wutali diwaanu Guinée waaye nag dañ koo xàllal ngir nag mu gaare 46 jours ca diwaanu Ngoundiane ay musiba naaru laay daanu na mu mel ni nag camion yooyu mbokk yi bañ nañu ni duñu quitté Ngoundiane ndax nag gaari gën ca gaari dañ cay am ay dogal ba tax na jeunesse ba ni leen du ci dal ndax xàllal nañ leen àllarbay suba jilee ba moytu dina mel ni talaatay ndeer ca Ngoundiane àllarba 7 septembre di àllarba joo xam ne ña ngi koy waaj mu mel ni àllarba ju nara tar lay doon ca diwaanu Ngoundiane ndax nag ndaw ña ak ña cay bootu ñëpp nee na ñu suba lañ leen àppal bu subaa di ngeen buub seeni camion ndax nag 66 camions yu fees dell ak nitrate d'ammonium loolu day doyut ci askanu Ngoundiane ci dëkk boo xam ni 15 villages la lu doy waar mu mel ni jaraafu dëkk ba di mbay jonn moom day daanaka la muy wax di ko wéy di ko xamle ci kërug yéenekaay gi di alerte loolu day nee na mësta ràññee wala mu xam information bu tukkee ci wàllu woowu ci camion yo nga xam ne jamono bile ña nga ca diwaanu Ngoundiane camion yaa nga ca diwaanu Ngoundiane fas yéene wane musiba ba tax na jeunesse ba sol nañu seenu dàll takk seeni ndigg ni du ca amee l'exclusif moom daanu si na biir Thiès nee na législative yi ak résultat ya mu àndal mu mel ni daanaka leader yi fi nekk yépp ab naufrage collectif la ñu daal di ràññee ci ñoom bu nu sukkandikoo ci l'exclusif nee na Idrissa Seck ma nga xam ne moo yoroon bato ba nekk capitaine Benno Bokk Yaakaar ca diwaan ba di ko dawal daanaka bépp leader bu bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar moo xam APR nga wala parti allié wala mouvement ya nga xam ni dañuy jàppale président Macky Sall ca diwaanu Thiès ñoom ñooñu ñëpp Idrissa Seck noyé na leen ànd na nag ak gaal ga nga xam ni moom lay diri ko ngir Benno Bokk Yaakaar am ndam ca diwaanu Thiès gaal googa nee na day tëmb na ndax nag tëmb gi mooy daanaka bu nu sukkandikoo ci Birahim Diaw xam-xamam màcc jëm ci jàngatu politique ci réew mi ak fi mu toll nee na day Thiès la mu manqué mooy ay leader charismatique waaye leader yoo xam ne dañoo ubbiku ba askan wa ñeme leen accessible ba tey ji képp ku am loo xam ne jaaxal na la ca na APR wala Benno Bokk Yaakaar di doxe ca diwaan ba nga mën koy yeggee ci seeni nopp mu mel ni day Birahim Diaw nee na loolu day dafa jafe loolu ci leader yi ba tax na local ya gis ngeen na mu mel législative yi kenn waxu ko ndax nag fu nu jaar rek Yewwi Askan Wi daal di koy bombardé ba mu set wi mu mel ni mbokk yi direct news moom fa mu xëy taxaw mooy la nga xam ni mooy élection yi législative yi nu génn ak gouvernement bu Sénégal rawatina njiitum réew meekub équipe am nani doxalee moom direct news nee na day lii dëgg te wér te direct leer nañ mooy gouvernement bu Sénégal bu nu bëggee wéyale seenu liggéey nañu ubbiku laxasoo ak opposition bi ndax loolu moo jig ci Macky Sall ndax nag Macky loolu bu ko imposé xëy na li nga xam ne moo di pétrole bi ak gaz bi nin ko war a jëfandikoo ci sunum réew ci atum 2024 inondation yi nga xam ni askanu Sénégal rawatina diwaanu Dakar ñëpp ngay fee ka tëmb ni ay jën coof wala jara nga ki mërëg nee na loolu day bokk itam ci dund goo xam ne cher na ba tax na
boo yoree yenn somi doo mën a am nag dépense bu ni gàññ waaye itam li nga xam ne moo doy waar langage bi nu nemmiku ginnaaw fanweeri fan ak benn ci weeru juillet yemoo nag ak élection yi tànn ñu ñuy représenté ca pencum ndawi réew ma di ay député nee na jafe-jafe yooyu ak tar gi mu tar yooyu yëpp day président bu ko analyser ànd nag ak opposition bi ñu topp ci ginnaawam àndandoo liggéey Sénégal bu boobaa dina mucc ay waaye lu ko mooy rek day doy waar nee na la ca gën a doy waar damay teg sama baaraam defub tomb mooy lan daanu ndër mbell gu tar gi Benno Bokk Yaakaar def nag ci diwaan yi mag ci biir Sénégal xawatina diaspora bi ndax nag fu mu aw rek ngelaw dong lay gis mu mel ni lii quotidien moom daw na wuti France ca sommet ba nga xam ni jamono bi ma nga fa am ti mbootaay goo xam ne dañuy wax ci wàllum climat mu mel ni njiitum réew mi moom la muy sàkku nag ca li nga xam ne ñoo di ay décideurs mooy ñu concrétiser accord yi nga xam ni signé nañ ko ca diwaanu Paris mu jëm ci wàllum climat bi président Macky Sall nee na nekkul ay faveur ci réew yi nga xam ne dañoo néew doole waaye nag dafa fekk rek ni coût d'adaptation ba nga xam ne moom lañ ca dugal kenn ku ci nekk na ca gis sa bopp muy décideurs yi di réew yi Afrique yi nga xam ni ñëw nañu installer seen i barab di exploiter seen i ressources mu mel ni lii quotidien itam ba tey dafa des ci dénduk Afrique ndax nee nañu financement yi moom ci wàllum énergétique président de la République nee na lu priorité la loo xam ni fi mu toll nii jamono bii li askan wi ñu bare bari ñu ngi koy xaar dañuy des ba tey ci ndaje moomu di Rotterdam nga xam ni le quotidien da cee ñëwaat ni adaptation changement climatique yi moom njiitum réew mi Macky Sall ay fonds vert dong nag la ca yaakaar ngir ne bu ko defee Afrique nekk ci jàmm tranquillisé wu mu mel ni le soleil national fenk di ab astre boo xam ni ma nga fekkem jantam ci diwaanu Hann Mariste wër ci biir Sénégal nee na njiitum réew mi di Macky Sall yëkkati nay kàddu fas yéene nag taxaw jàmmaarloo nag ak décideurs yi défendre Afrique ba nu gis boppam te sommet bi nga xam ni jamono bi ma nga doon am ca wàllum changement climatique ndax njiitum réew mi nee na Afrique day daanaka jël na chemin de vertu bu yàgg ndax li koy firndeel mooy Banque africaine de développement tegoon na ci table ji lu toll ci 25 milliards de dollars ngir na gunge programme boobu ñu duppee programme d'accélération de l'adaptation en Afrique di programme boo xam ne day participer ci changement climatique yi mu mel ni njiitum réew mi di Macky Sall nee na day partenaires yi maa ngi leen di woo ñun ñëpp nañu mobiliser ci Afrique ndax nag ëllëgu Afrique ñunu neen la Sud Quotidien ni ma ñàkk a respecté ay engagement jëm ci accord yooyu di ay koppar yoo xam ni waroon nañ ko caa dugal te réewi tugal yi waroon koo àndee ak dendu Afrique ngir nag li nga xam ne moom la ñu duppee adaptation changement climatique yi mu mën a nekk lu dëgg ba tax na Macky Sall moom yëkkati na aw yatam ci Sud Quotidien ni loolu day moom bu amul Afrique moom am na ay position yoo xam ni fas yéene na koo taxawee laas les échos ñoom këru yéenekaay yëpp xëy ci ndaje moom nga xam ni ñeeloon na Sénégal ñu daw ca assemblée nationale l'observateur xëy ni bureau assemblée nationale moom boo sàgganut blocage inévitable lay doon ndax lan moo waral mode calcul bi nga xam ne moom la ñuy jiite ci répartition membres yi war a ëmb bureau assemblée nationale loolu day ma ngay wéy di compliqué ci wàllu fonctionnement ba tax na l'observateur nee na maa ngi dute te itam xalaat naa ni boo moytu blocage inévitable lay doon ñi des ci assemblée nationale xam ngeen ni 14 législature bi fukki fan ak ñaar ci weeru sàttumbar wi ñu ne ca lañ ko war a taxawal gannaaw ba njiitum réew mi ubbee ab décret ba tax na enquête xëy na ni man day la ma ca jaaxal mooy jigéen ne ñoom takkaat nañ seeni sër dafa seeni caaju fas yéene xeex ngir nag dëggi assemblée nationale ñu ràññee ca jigéen rawatina ko koy jiite ndax nag jigéen ñi moom dañoo néew loolu doole ci assemblée nationale 73 sièges la ñu am ci 14e législature bi lay seeni jafe-jafe nag mooy ñàkk a jot ci siège ba nga xam ne mooy koy jiite assemblée nationale ndax ñoom seen yéene ak seen i nelaw ak seen i yendu lépp mooy ñu am jigéen ju dëgër jigéen joo xam ni wax dëgg fees na dell siège-am daal di jiite la ñuy duppe perchoir ba loolu day mooy seen yitte mu mel ni njiital réseau Siggil Jigéen moom day plaidoyer boobu yëkkati na ko ci am ndaje moo xam ne amaloon nañ ko moom soxna si di Safiatou Diop nee na suñu xeex bi kat yàgg nañ koo tàllal waaye mës suñu caa am nag ndam wala sax suñuy objectif wala suñu bii ba nga xam ni moom lañu cay ràññee ñu daal di koy atteindre kon nag jot na tey jii njiital assemblée nationale di jigéen ndax nag réseau Siggil Jigéen nee na loola mooy gën ci ñoom ba tax na nag fépp fa aw rangoñ di wale rek jëm ci jigéen ñi ci biir réew mi mu ñu daal di koy mën a saafara ba mu saafarawu li nga xam ne nag daanaka am na saafara mbokk yi mi ngi ci xëtu yéenekaay Le Quotidien mbirum soxna si nga xam ne da doon mucc daal di faatu di Mami Doura Diallo ci diwaanu Kédougou foofa day daanaka jàngoro ji moom wàcc ba bu tàngoon fi mu toll nii sedd na ndax ñetti agent yi nga xam ne ay agent de santé lañu woon teñ tegoon leen loxo ban leen woon ràpp
am nañu nag li ñuy duppee contrôle judiciaire ndax la ko waral mooy ordre des médecins di kuréel gi nga xam ne moo boot ñi yëngu ci wàllum wér-gi-yaram ci biir réew mi daanaka ñoom la ñu bëgg mooy ñu renforcer tribunal bu Père bu nu sukkandikoo ci journal bi di Le Quotidien. Le Témoin ni damay des Kédougou ndax nag mbir ma moom dafa doyoon waar loolu ba tax na Sénégal kenn ku ci nekk yaa ngi koy wasaare ak foo mën a nekk ba tax na nag libéré nañu docteur Léonce Faye ak ñamu àndaloon di liggéey ca diwaanu hôpital ba mu mel ni justice bi moom dafa sëngee mam ci kaw jëwriñ ji ñu dénk wàllum wér-gi-yaram ci biir réew mi di ministre Marie Khemesse Ngom ak syndicalistes yi nga xam ne ñoo boot ci secteuru santé boobulee mu mel ni Le Témoin nee na sëngee mam dong laa ca gis ñu daw ca sunu lamb nag B52 di Bombardier fas yéene jàkkaarloo ak Tapha Tine fukki fan ak ñaar ci weeru février atum 2023 mu mel ni face à face boobu des na ko séntu tey ci talaata ji lan mooy xew ci diggante Bombardier ak Tapha Tine ci ay kàddu ci wone corpulence ci wone maa la dàq kurfeñ maa la dàq jeu diis naa bari naa poids waaye woyof na lépp sunu lamb nee na dinañ ko xam tey jii ci àllarba ci talaata ji mu mel ni record ba tey foofa la ñuy jeexale mu des ci daanaka face à face bi nga xam ne war naa dox ci diggante Tapha Tine ak Bombardier nag combat bu rëy mu mel ni B52 moom lal na ab plan daal di koy lal teg nag ci yoon wi nga xam ni moom la fas yéene wutali 12 février 2023 nee na day li mu yitteel yépp mooy damay jël sa revanche ci kaw Tapha Tine ndax nag mën naa ko te sañ naa ko te fees naa dell ci wàllum entraînement mbokk yi lee wolof nee na lii duuf ci nag wi xaju ci cën li waaye nag wànneen taxuta wax ay gët xanaa bu nu amee tuufaay dina wér kon nag sëñ Latir bu baaxee ñu tëj ba ëllëg jaa ngeen jëf